bon mbokk internet yi yéen a ngi fii seen télévision TDV tey nag ñu ngi taxaw ak El Sène mu di benn jëwriñ ci wàllu màggal gi ñu bëggoon a xam moom coono bi muy daj lu ko waral. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw ba ñu nuyoo suñu mbokk internet yëpp di kontaan ci waa TDV waaw coono màggal bi de moom du dara lu dul ñun ay taalibe lañ te taalibe moom woy ci ndigal rek lañ ko xamee. Sëñ Tuubaa moom bu demee liggéey ba ñibbisi ñëw ni kaay leen santale ma suñu borom teralal ma samay gan xam nga kon nag loolu duñ mënuñu dul nekk ci daal waaw di ko def nekk ci am ànd ci ak xol yéene lépp rek te ngir yàlla te yàlla rek tax. waaw dégg ngeen kàddu yi mu wax muy kàddu yu am solo di kàddu cant di kàddu yi nga xam ne li sëñ bi santaane woon daanaka nee na moom ca la ne. muy santale leen ma yàlla ci bés bi kon jàpp naa ne lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal kon El Sène ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di rafetlu sa taxawaay yàlla mottali sa yéene sa kàddu gu mujj. waaw di sant yàlla rek di sant yàlla rek nekkaat ci liggéey bi rek di ñaan yàlla ñu fekk koy ati at waaw ñu màggal si jaam ak salaam lépp képp bépp jàngoro bi fu waaye mën a indi tamit suñu borom saafara ko bépp tawat xam nga aajo bépp suñu borom ku fi indi rek xam nga suñu borom faj ko incha allah. ñaan yàlla nangul ñu lépp daal lépp lu ñu fi def suñu borom nangul ñu ko ba lépp lu ñu mën ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp daal lu ko ful di sant ñëpp di gërëm ñu képp ku màggal si rek ñu bëggoon a ñëw ñu toog amoon yéene ñu ñëw te egsi wuñu seen bakkan des si yoon bi ñu ñaan yàlla yërëm leen te xaar leen aljana firdawsi ñi nga xam ne aussi tamit ñëw nañ ak jàmm ak salaam ñu ñibbiwaat si jàmm ak salaam ba seen i xéewal seen i kàttan yokk bu baax a baax jaajëf. Merci. Chers internautes, vous êtes toujours en direct sur votre télévision TDV waaw ñu ngi jël mbokk mi waaw ñu gis ko fi tey fii kër Cheikhouna Diagne ñu gis ne ñoom ñaar ñoo den ay barabu place liggéeyukaay ñu gis ko Cheikhouna xewle mu ñëw ginnaaw màggal gi sax waaye Cheikhouna xewle mu ñëw fii kër Cheikhouna ñu bëggoon a xam moom lu waral teewaayam fii. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu di leen ziar di leen baal ak te di leen baalu ak. maa ngi tudd Pape Sarr jóge ba Louga ñëw doon teew si màggal si Maam Borom Touba yàlla dogal na ñu fekk si suñ benn wóolare ku ñuy wax Cheikhouna Diagne nekk suñu nit koo xam dafa baax si ñun nit koo xamante si ni mën naa ni la léppam yàlla la waaw léppam yàlla la kon kooku pour nga ñëw dalal ko rek yaakaar naa yiw ci am sa defee rek wax dëgg yàlla tey nag wax dëgg yàlla macha allah dañuy ñaan yàlla rek li nga xam ne moom lañ fi doon séntu si yàlla defal ñu ko ñi nga xam ni ñi nga xamante si ni ñoo ñëw si gàmm si màggal gi yàlla na yàlla def ñu ñëw si jàmm dellu si jàmm si barke yoon bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal mbokk yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf kàddu rafet ne moo ne rek kon nit fépp fu mu nekk rek war nay di rafetal. ndaxte boo nekkee ci barab war nga di rafetal di xool sa nekkin di bàyyi xel aussi ñi nga dëkkal ba si mel nii boo jógee ñoom ñëpp jóg boo wootee ñu wuyu si la ndax bu sëñ Tuubaa waxee ñëw leen santale ma yàlla ci bés bi te nga ñëw sa kër kenn nekku fa kon sa barab ba ngay liggéeyee war ngaa mën a xoolaat sa nekkin foofu ak sa toogaay foofu kon bu la waa koñ baak waa dëkk ba yëpp ñëwee wuyu si kon yaakaar naa ni la nga fa wone la ak sa nekkin ak sa mbaax te loolu dafay lu am solo. kon vous êtes toujours en direct sur votre télévision TDV. waaw Moussa Diouf la jógee ba Louga ñëw Touba ki màggal Touba gi fii ki kër Cheikhouna jàng am si mbégte rek mbégte gu rëy ak contentement nag xam nga ak mbégte daal comme ni ko sëñ xalifa bi de waxee rek am nañ si mbégte bu rëy quoi. sëñ bi dafa woote ni nañ ñëw santalee ko yàlla quoi ki bisam bii comme bu ñu ñëwee nag ñëwuñu fi pour comme ku ñëw comme invité mais dañoo ñëw pour jaamu si yàlla bu ñëwee ne dañuy fexe lépp lu ñu di def wala lépp liggéey bu fi nekk ni fexe nuñ ko liggéeyee ànd seeg mbégte quoi lépp daal mbégte lañ koy defee daal. lépp nag moom sëñ bi la quoi parce que ñun ñëpp ki ndigalu sëñ Muntaxa lañ wéeru su ne woon bu kenn ñëw kenn du ñëw dañuy toog mais moo woote ba tey ni ñëw ba tey bu ñu ñëwee tamit gis nañ xiin yi fi am ki suba ak léegi ak lépp. mais lépp ñu ngi ba tey yaa ngi gis ñu ngi koy di dund mbégte mi di nekk ci waañ bi démb ñu ngi woon ki nag yi di def lépp daal. jeunes yi moom
maa ngi leen laa am lu may wax quoi mooy jeune léegi moom léegi ñëpp dañoo nekk ki yoonu Bamba ji quoi man li ma gis bokk parce que léegi da nga gis xale bu gën a ndaw moo la gën a bëgg sëñ Bamba wallaay ñoom ñëpp lan la ñu am mooy nañ gën a am Pastef rek li ñuy def ñëw xam li ñu fi indi ak li ñu fi indi mooy jaamu yàlla yokk ay tiyaaba loolu rek moo ñu fi indi kon nag bu ñu fi ñëwee dañuy xam li ñu war a def ni def ko xam nga après mu jeex ni nekk mbégte mi nag Magal dina am foo dina am mais heure jaamu yàlla bu jotee dañ koy joxe. ñi ngi la fekk ci liggéey bi te xam nañ ni yow bu baax a baax kenn nga ci Cheikhouna naka nga jàngatee li nga xam ne mooy Magal gi ren. waaw avant tout maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen bëggee bu baax a baax di kontaan bu baax si sa teewaay waaw yow moom ku ne xam na ni avant tout bala ñu wax si kenn dañuy wax si yow ba pare ndax li nga nekk moom foowoo si caaxaanoo si ndax gis nañ ci ñoo xamante ni dañ ciy def loo xam ne waruñu koo def waaw te yow moom fi yoon bi nga jël moom macha allah waaw avant tout nag li ñuy waxaat mooy Magal gi moom xéewal la rek lu fi waay def sa bopp nga ko defal waaw kenn warut a ñu lay soññi si leen ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa la liggéey bi kon taalibe yi ñoo si war a taxaw waaw ku bëgg a avancer daal dañ ciy bay sa waar rek jëruñu la ci xaar di la ci soññi daal waaw le reste nag Cheikhouna moom dañ koy ñaanal rek duñ fi nekk di ko gërëm ak a sant dépassé nañ waaw ñaan rek lañ am ci moom dañu ko def bu soobee di ko fasaale bu baax nag. gis nañ ni dara yàqulu leen seen Magal diggante daaw ak ren ci lu mel ne mbas mi taw bi mais teewul da ngeen a takk seen digg lan moo ko waral. bëgg sëñ bi rek ñun suñ kanam ak sëñ moom teguñu ci ay affaire feebar ay affaire mbas ak yooyu noonu waaw suñ diggante Sëñ Tuubaa lañ teg suñ kanam rek waaw lu ci teg suñ kanam rek moom dañuy jaar sa kaw jàll rek mu ngi mel ni train bu nekk ci kaw raay rek li nekk ci kanamam bombardé jàll waaw ay corona ak yooyu yëpp moom bu sëñ bi nee suñ kanam soxla ñu rek xoolatuñ lu teg suñ kanam du ñuy ñëw rek jëfee lu ndigal di kontaan bu baax nag si gaa yi nii ndax gaa yi liggéey bi kenn ku ne moo la gën a bëgg daal soo bëggee dégg-dégg ku si nekk moo la gën a bëgg liggéey bi duñ xaar kenn soññi leen ci dara ndax ku ne xam na sa wareef waaw ñu ngi si kontaan bu baax lii xaw a nekk jafe-jafe nag mooy ndox su ren moom robinet yi dañoo teel a tëj waaw moo tax loolu rek daal lañ bëgg ku si gën a mën a tee jàppale rek ba ndox mi di gën di am nu mu gën a baree rek dina baax incha allah jaajëf xewal. salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ bi. nga nuyoo présenté wax ñu fan nga jógee. asalaamaaleykum maa leen di nuyu ñëpp maa ngi jógee Kaolack laa jóge ñëw fii ci Magal kër Cheikhouna waaw. sa ñëw si Kaolack kër Cheikhouna kese la wala Magal gi moo la yëkkati. Magal gi moo yëkkati ak Cheikhouna ndax wax dëgg yàlla nit ku baax la wax dëgg yàlla ak waa kër gi yëpp nit ku baax la kontaan nañu baax ci Magal gi. naka ngeen jàngate dal. kontaan ne ci liggéey bi góorgóorlu jàppale ndax mbiru Sëñ Tuubaa Cheikhouna tamit lépp luñ bëgg wax dëgg yàlla lépp lu mën mu ko def si ñun ki ñun dara daal wax dëgg yàlla ñu koy sant di ko ñaanal daal lu mu mën rek yal na ko yàlla may lu kaw a njortam ci yoonu Sëñ Tuubaa bi man ci li muy def nii. daaw ak ren ñu gis ay ndok yu am naka nga mën a jàngatee li nga xam ne moom mooy màggalu ren. Magal gi moom macha allah mbas mi daf mel ni ñu dunduñu ko daal. sant yàlla bu baax a baax ndax yàqul dara ci Magal gi avancement rek lañ ci gis kaw ci kanam ci lu baax ci Sëñ Tuubaa rek. amu leen benn xalaat bi ngeen di ñëw que ni taw baa ngi fi mbas mi moom waxatuñ ko waaye taw bi nekk na gàllankoor amu leen benn xalaat découragé pour toogaat wala bi ngeen ñëwee gis ndox meek yu mel noonu. découragé wuñ benn yoon gën a góogu même bu doon taw lu ak mënti demee te dana ñëw ndax Sëñ Tuubaa dëgg yàlla yàqaluñ dara waaw di ñaanal tamit Cheikhouna ba bu baax a baax ak jabar waa kër gi yëpp ndax lépp macha allah dara manqué wu fi. di ko ñaanal. jërëjëf maa ngi leen sant bu baax a baax. man la soxna Nogay Diaw. yow yaa dalal gan ñi fii si kër gi ngir li nga xam ne Magal gi la mën nga ñu dellu siwaatal rek ci waajtaay bi ak gan yeeg yu demee noonu. ñun de waaj nañ ko gan yi fekk si nañu kontaan nañ liggéey bi yëpp wax dëgg yàlla yaatu nañ ci daal ñëpp jàpp nañ ci. gan yi ñëw nañ def nañ ne borom kër gi amuñ daal benn kii benn ñooru daal ñëw nañ fekk gis ci kër gi daal tawféex daal kontaan nañ ci ñoom. xam nañ ni dalal gan lu jafe la wante yéen wane ngeen ni yéen ñu yaatu ngeen lan moo leen di yóbbu si leen ba ngeen mën a muñ lépp loo xamante ni si ay jafe-jafe la
waaye tamit ak gan kenn ku nekk ak ni mu ñëwee ak jikkoom ngeen mën koo dékku. loolu de moom muñ la rek ak ba pare tawféex la daal bu ñu yàlla defal rek te def ni ko sëñ bi bëggee rek di yaatale rek ba pare gan yi neex na ñoo muñal tamit parce que ñëpp dañoo ñëw rek bokk waaw dañoo ñëw rek bokk amul toog di xaar dara wax dëgg yàlla am ñoom ñoo ñu gën a sonn sax ñun ñi nga xamante ni ñoo fi dëkk ñun ñoo war a recevoir gan yi te loolu rek ñun dañ cee kontaan daal wax dëgg yàlla ñoom daal ñoom la ñu masawu coono rek tamit waaw di ko sante nag borom màggal gi bu baax a baax ndax moo ñu kàttanal dooleel ñu rek xam naa ni sant nañ bu baax a baax sant nañ bu baax sant nañ gan yëpp di ñaan yàlla fekkee déwén at yi bëree bëri ak xéewal yu bëri te barkeel kontaan nañ. jërëjëf ma nga kooku moo dalal gan yi mu doon koo xamante ni si mooy soxna sa borom kër gi waaye mooy borom kër gi sax su ko defee rek kon noonu la incha allah kooku moom yaatu na lool macha allah waaye.